nii bu yàq jàngee Serigne Modou Mbacké suñu xol sedd na. Serigne Modou Mbacké Serigne Cheikh Oumy li nga wax léegi bi ngay wàcc sa kàddu rek la Serigne Cheikh Oumy Mbacké tàgg ci jotaay bi moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké moo des ndax boo wootee bis Serigne ñëw ànd ak yow jotaay bi loolu mbégte lu ko wees maa ngi ñàkk xéwal nga tuur war nga koo tuur ndax de mu ngi ñëw tabaarkàlla ku ñëw ci sa jotaay rawatina muy sa wasila war ngaa ko xewal kon Serigne Cheikh Oumy ñoo ngi koy dalal. kàddu yi yëkkati nag day kàddu yoo xam dañoo ñor lool ndax jëmm ji toog muy Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Serigne Fallilou lii mu def nii dafa rëy ñun lool te mu yàgg tam yàgg ñu ko defal nag yàgg ñoo sagal. nga xamante si nii koo xam ne diggam ak Serigne Touba kenn na fi dox te heure boo ko nuyoolu mbooloo bari mu sagal la ne la sama doom nga loolu ku mu doy leen du la doy te Serigne Cheikh Oumy giñ naa ko jëmmi Serigne Fallou Mbacké boo jaxasoog moom bu la yàlla dimbaluwut mën nga am gàllankoor li nu yàlla dimbalee ci moom nag mooy jàppalu kenn lenn li may wax yàlla rek moo koy tax ma di ko wax ak yónnente bi ak Serigne Touba ndax damaa jaxasoog moom nekkoon ak moom nekk sëfooram muy jëmm ju oyof oto yii nga xam ne nit ñi dañ koo jël teg ko ci seen ruuy bakkan yi moom fii la ko teg oto sëñ Cheikh mi boo ko yoree fu la neex yenn fu la neex farante du la lay foo demoon bëgg jaboot lool nag doomi boppam yii mu def leen ni boppam di taalibeb Serigne Touba di bàyyi faalub Serigne Fallilou daan ko liggéey ca Xelkom man mi nekkoon safooram Xelkom da ngay mujj meen ko ni nga meene Touba ñi di ko waaye bàyyi faalub Serigne Fallou kon nag Mbacké ñu ngi ñaan ci barki Serigne Fallou yàlla guddal saw fan te wéral la tey ñaan nga di ñu jéggal ndax yaa ngi ñuy jéggal sax ndax man mii dong day ba ma toppoon wala nga topp Aliou Mbaye rek na nga ñu doon yegg fii mën nañu am lu ñuy gàllankoor ndax lu ñu def nañ la ko def nañ law cuut def law njombe def la wu ne weng ba tàyyi nga boole lépp jëlale te jéggal ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Fallou Mbacké yàlla guddal saw fan te wéral la te sa taalibe bii ni nga ko def ak ni nga ko fonk ni dafa rëy ci ñun ndax njàpp ni nga ko jàppe ñëpp ko xam da ngay bay dem di wax di ko ñaanal ñu di ko dugal ci réseaux sociaux yi ñëpp di ci teg seen bët ngay bëgg mu egg ni ay moromam te dana egg nii moromam ndax Serigne Fallou Mbacké ji boppam day sama maam Ablaye Mbaye na mu defoon sëñ Fallou rek la ko yàlla di fayee sëñ Fallou ni mu defoon sëñ Touba la ko yàlla fayee Serigne Modou Dieng na mu defoon Serigne Fallou la ko yàlla fayee ku ni nit ku ni la nga toll ci moom lay toll ci yow ndax sama maam Ablaye Mbaye ay doom yi boppam daawul joxe tur ab taawam sëñ Fallou ko leewu tuddee ko boppam sama baay sëñ Fallou ko tuddee ko sëñ Afe Ñang mi bokkal wenn bàjjan benn ñu tuddee ko soxna mbeenum sëñ Fallou bàjjan bi ñu tuddee ko soxna abum sëñ Fallou Baye Abdou Karim ñu tuddee ko sëñ Abdou Karim Mbàkkeem sëñ Fallou moom daa joxoon léppam sëñ Fallou moo tax ba mu faatoo sëñ Fallou dafa joxe mbubbum boppam ni nan ko solal dool ko sàng perkal bi daal di yeble ni bu ko kenn jooy nan jooy seen bopp de tey ji lay xam bëggam lu muy jariñ daal di bala ñu koo suul nan ko yëkkati képp ku ko seen ànd nga ak njéggal loolu nag comme doy leen du la doy te sama baay mas naa ko wax booba jamonoy gone xaw ma lu xew ma ne ko waa bàyyi ndax moo maa ngi dégg ñaan sëñ Fallou ñaanal diw moo ñaanal kii moom alal ma ne ko waa bàyyi tax ñaanoon sëñ Fallou alal keroog dóor yi mit la ma coor du ma ko fàtte mukk damaa dóor ba toog ci sama kaw moom na fu loo masaan dóor da nga noos ndax dana la yóbbu ci naar bu ñuy wax dikko mu nekkoon marché xayra jënd la dibi jënd la gasal ak meew soo paree mu neexal la ne ma da ngay gone waaye la ma sama sëñ Fallou fàggal moo ma gën a alal loolu ma sama baay wax booba mere naa ko torop naa ma da ngaa mas gis ñu coupé sama courant bii naa ma tabaski daa mos a ñëw tabaskiwuma kori daa mos a ñëw koriwuma màggal daa mos a ñëw màggaluma di xoola mag ñi fa ñuy xool ni ma la ma sëñ Fallou fàggul moo ma gën a alal waaye loolu bi mu faatoo sama baay bi mu faatoo kenn sarxalu ko du goro du doom du jarbaat danoo sarxal ba desal xaalis bari Modou Mbaye ñi du ma bàyyi ma fen ak ceeb bu bari kon nag la ma ne woon la ma sëñ Fallou fàggul moo ma gën a alal sama xel ci loolu la dem li ma daan wax rek ci laay dellu jamono ji nan sant yàlla te réglé kenn ñàkkul dara fi ne koo gis leer waaye ana sama benn téléphone bi loolu kañ la xew ñaari téléphone ana sama benn téléphone bu ndaw bi ngay dégg bu njëkk benn télé moo daan ne ci ëtt ñëpp ni ko xuj muy nawaaree balaa wala ñu lay woo téléphone ci kër ñu woy la nga ñëw toogaat mu sone bu dee ñu am sutura dañuy génn may la nga wuy bu dee ñu baadoo la ñu toog yow di déggadoo yow li ñuy wax lépp nan sant sëñ Tuubaa te réglé Mbàkke ñi ngi la ñaanal nga yàgg fi tëbér yàlla guddal soo fan te wéral la yàlla nga yegg ni yoon sa njaboot gii ñu koy tàmbale ci bàyyi galas ba ci sëñ Modou ñëpp yàlla guddal seen fan te wéral leen nga dund ba fekk seen njëriñ lépp ci barkeb sëriñ Touba wa bi xurba sabaran ma allamin taxliyi siyaaratin sabaroo ba ulaman xar saaxa jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah
Mbàkke ñu ngi lay ziare bu baax a baax di jégglu ci kàddu yi ni yëkkati ci sa kanam te di gën a yeesal sunu taalu bi rek ci sa kanam ndax jataay bii ñu toog nii su fekkee su fi sëñ Tuubaa toogoon ñun ñëpp ñu wàcc suñuy kàddu am yar ami teggin dal waxee rek ñuy gën a jégglu bu baax a baax ndax jataay bu sëñ Tuubaa toog moom dantul ñime suñuy kàddu di yëkkati wala muy sori kaw noonu sunu taalu bi may ñu ko kon Mbàkke ñu ngi lay ziare bu baax di la jox sa wàccuwaay di jéggul kàddu yi rek te di jël kàddu cant ginnaaw bi nga xamee ne ñi ma àndal di sumay xariti bopp xaadim xam leen bu baax sa njàpp mi xam leen yàlla seet na ne xaadim ay 5 heures laa ko du ñàkk am na ñoo xam ne ñu ci jataay bi nii marché laa yendu rek sëñ bi daal ñu ngi sant bu baax di sant sëñ njàpp mbay di sant sëñ xaadim mii nga xamee ne wax dëgg yàlla lépp moo ko waral sëñ xaadim bi ñuy ànd booba ay xale yu ndaw lan day jàng tailleur may jàng maçon yàlla dogal boole ñu fanweeri at ak juróom ñu ànd fu nekk fépp fu ñuy dem ci àdduna ñooy ànd ba bi muy dem penku dafa fekk boobu man waajuma waaye dama ko wax ne ko su ma waajoon de man ak yow ñooy ànd kon sama wóolare woo xamee ne wax dëgg yàlla man ak moom benn la képp koo xamee ne loo may wax te bañ mu yëg ko jëru nga ma koy wax jataay bu ma toog tamit soog fa dee jëw si boo nga noppi te loola moo ne ci moom ci man kon dañuy ànd man ak moom ngir yàlla ndax bi ñuy ànd man ak moom kenn ku ne ñaar fukk dalay të kon nag suñu kóllëre goo xam su demee ba yàlla dogal tamit ba rakkam ji am bis man tudd ma bis bi intéressé wu ma li ma intéressé mooy su ma ko yëgee su ma ko yëgut sama bis la ndax dama cee bokk néew ma koo xam ne ab parrain la wala lenn la ci ngoon bi may woo xaadim yi dama ne ko de 8 heures ba 6 heures dama 6 heures ci ngoon wax dëgg añu ma nii ma taxawee ni xaw ma sama sant na ma may ma ñëwam déet ndax booba marché bi caax na te programme yi nga xamee ne moom lañ fa war a def suñu borom man la dogal ñu teg ko ci sama loxo ne ma lépp lu ñu fi samp yaa koy taxaw ñu samp ko ma wax sañ xaadim ne ko su fekkee ñëwuma yow yaa ma fay teewal ndax maa ngi yow benn la kon su yàlla dogalee tamit bi nga xamee ne dem na ba yàlla dogal ma mën a waaj ñëw ma woo sëñ Omar mais ak sëñ Laat Lo ne ko ñëw ñu ànd ngeen gunge ma ci suñu bis bi kon nag ñi ngi koy rafet di ko sant waxuma la nag bisu xasida bis boo xam dañ lay tudd di tudd xëdd te bis bi dama ci gën a neex mooy danoo ñëw fekk fi njabootu sëñ Fallu kon ñun suñu xel day gën a dal ndax man sama waajur naax na lu mat juróomi at yëpp lépp lu ne ci néegam duudu photo sëñ Fallu ak jàllaa bi nga xam ne sëñ àllaa jëm sëñ Mor Doj moo ma ko joxoon ne moom mbubam sëñ Fallu woon dama la ko jox pour nga jox sa waajur lu dul loola su ko gisee dina ko yàq photo sëñ Fallu boobu ba fii may waxe ñu soo ñëwee sama kër bàyyi ma ngi ci buntu ba musta nungu ko laal photo boobu at mu jot dama koy beesal bi yàlla dogalee mu génn àdduna sëñ Xaadim moo newoon sëriñam sëñ Abdou Fatah am ku mu doon jullee ku mu bëgg na jullee ñu ne ko ab sëriñam ñëwagut sëñ Abdou Fatah di dëpp fatay sëñ Xaadim ne ko lu xew mu ne ko sama taalibe de moo làqu mu ne kooku taalibe sëñ Fallu la kon ku bëggoon sëñ Fallu la kon su ñëwee ci jataay bi fekk fi sëñ bi ñi ngi gën a yeesal suñu kóllëre Mbàkke di gën a sàkku ñaan ci barkeb sëñ Fallu ay ndaw lan dañuy jóg te am yéene ju rëy liggéeyal sëñ Tuubaa ñu bëgg nag àgg kon Mbàkke ñu ngi lay koy dagaan di la ko ñaan ci barkeb sëñ Fallu ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sëñ Mbàkke sëñ Njàpp Mbay te xam ne am naa mbégte bu mag a mag a mag mbégte boo xam ne moo gën a foor ci man lépp lu man doon ci àdduna ndax sëñ Xaadim mii kat fu ma newut mën na faa nekk ndax xam nga bu baax maa ngi moom fépp foo xamee ne moo fa war a dem su fa demut mën naa ko fa demal samay soxna yi ma takk ñëpp moom mii moo newoon seen bàjjan mbuur ak fépp nag laa wax bépp hôtel ci Sénégal suñu dee dem su ma dee ànd ak sama soxna maa ngi moom mii ñooy ànd suñu àndu du ma dem kon nag sama lépp la amut lenn loo xamante ci àdduna moom kon nag ñu ngi leen sant leen gërëm bu baax a baax di jégalu kàddu yi alhamdulillahi lay tàmbule ci moom sant borom aras mi ma booleeg Serigne Cheikh Oumy tay alhamdulillahi
lay tàmbale ci moom sant borom aras mi ma booleeg sëriñ seex ummi tay yaay sëtub seex bamba taman yaay sama sëriñ yaay doomi seex fallu laay ay mbakke doy nga mab sëriñ sëriñ seex ummi fallu murit saadix la yaa xus ca géej gi leer yaa ba jot ca bël baak leer gaa di seex bamba te yaay jeneer ba tànneef nga yow sëriñ seex ummi ay kamaal ba cey li mu def ci suufus Mbàkke baari jolof mënee fu ko lim yaay jàmbaar ji waare di bay dugub ak gerte def ko addiya sawar teyaatu lool manu gandu bodde sëriñ Seex Ummi Fallu di xamle yàlla ak mbindum Seex Bamba tëgëm ko lool te sopp lool Seex Bamba sabaaya gën mboolam ku fi gën te mooy Seex Fallu laay te wax ji wér na nga ne la gën bi laay wallaay sabaaya gën mbooleem ku fi gën te mooy Seex Fallu laay ku sopp Sëriñ Fallu defal ni say baaraam ñu màggal borom dindi te wax ji wér na nga ne la gën bi laay wallaay jox naa la sama xol bi ak sama ruugi ak mbooleem lu ma am yaa def ci man li nekk ci man maay sab jaam sëriñ Seex jox naa la sama xol bi ak sama ruugi ak mbooleem lu ma jur yaa def ci man li nekk ci man ay Mbàkke maay sab jaam jërëjëf ki nga xam ne moom la njàpp cërale bés bi sëñ aale moom mi nga xam ne moo toogoon fii léegi di joxe addiyam te wax fii kàddu yu am solo yi moom gis naa ci moom ne ab murit la te ñun loolu rek moo ñuy gondi kon nag ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaar ginnaaw kàddu nuyoo yooyu nag dañuy jooyal kàddu yi sëriñ bi donte lott nañ ci ndax am na ci loo xam ne diggante njàpp ak sëriñ bi la loola moom ñun lott nañ ci di ko seere waaye damay wax ne sëñ njàpp mbay bërki démb ba léegi sëriñ bi man ak moom mi ngi may wax say wax ndax tey jii rek Dakar la ñu fanaane woon démb ngir bisub sëriñ Ousseynou Atex boobu nga xam ne daa xëy jaar fa la jóge daan ne nu ma mën a def bisub njàpp ba dinaa ci dem daf ma wax ne ma da ngay woo njàpp laaj ko nan la bëgge ma ñëwee ni ma woo njàpp laaj ko nan nga bëgge sëriñ bi ñëw njàpp wax ma ne ko bu fi sëriñ bi yendu si woon nga defee ne du baaxa njàpp ne ma li ma gënal de mooy sëriñ bi bàyyi ba waxtu cérémonie mu ñëw bi ma ko waxee sëriñ bi dana man lu njàpp bëgg noonu lay def loolee nag jëf la ndax xam naa ne sëriñ bi la Cheikh Mouhamadoul Fadal waxoon te sëriñ Touba waxoon ko loolee rek ca la nekk muy Cheikh Mouhamadoul Fadal sëriñ Touba dane mbokk yi dane taalibe yi jàppal leen ma mbokk yi ndax amuñ lu dut man daan ne mbokk yi jàppal leen ma taalibe yi ndax awma lu dut ñoom Cheikh Mouhamadoul Fadal nee na booba laa jóge ca mbokk yi dem ci taalibe yi wax ne kat taalibe yi duñ alali baadoo la wax ne taalibe yi duñ alali baadoo la ki jël jëmmam joxe jël alalam joxe bu juree yaakaar la ci boo dee jàpp as gorongo am na ku mas a ñëw ci sëñ Touba wax ko ne ko dama laa bëgg a jox sama bopp àdduna ak alaaxira sëriñ bi ne ko neel diis ne tuuti fere yi ñëw
mbokk ma ne diis ne tuuti fere yi ñëw bi fere yi ñëwee sëriñ bi ne ko mbokk yi ana la nga waxoon mu ne ko dama laa bëgg a jox sama bopp àdduna ak alaaxira sëriñ bi ne ko bi nga ko waxee dégg nañ ko waaye boo ko jëfee ñu jàpp ko njàpp mbay nag daa gim bi xam ne sëriñ bay sëriñam mu jàpp ko di ko doxee dama naan ab taalibe bu jubee kër sëriñam te kenn ca waa kër ga mënu koo xam na seetaat aw doxinam loola nag moom mii dalu ko jàpp na kër gi ba ñëpp ràññee ko njàpp mbooleem loo xam ne ñi ngi koy jëf ci kër alaaj sëriñ Cheikh mi mën naa ne kenn mënu ko ci mbooleem addiyee ju ñuy laaj man yor naa liste yoo xam ne ndax mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Touba luñ mën a joxe dinaa ko xam waaye njàpp mii kenn mënu ko ci loolee nag ak jàpp kër sëriñam la ak fonk ko ndax kenn ku ne la nga am boo ko fonk bàyyi nga sa loxo kon nag loo fonkati war nañoo jàpp ne ay nax la te jàpp na kër gi jàpp na sëriñ bi ba sëriñ bi xam ko ràññee na ko ci kër geet lii mu am nii da koo jëf bi ñuy ñëw léegi am na ñu naan jàpp li nga am rëy na waaye bu ko jëfutoon nit du ko mën a am ndax sëriñ bi ñàkkul fulla ñàkkul fayda te ràññee na te fees dell nag la def dama naan kenn ku nekk ka nga am ñee nga ko waaye ñun ki ñu am ñëwuñ kenn cib sëriñ ñun kii la noo am muy alaaji sëriñ Cheikh mi xam nañ ko bu baax a baax yaa ngi dégg la waykat ba doon wax nag naan xocc balaa ay ginnaaw go jóoral ni bal Cheikh Mamadou Fadal mooy waajuram te xam nañ ko bu baax a baax kenn nattadloowu ko kon nag lii njàpp am jëf ko ci kër sëriñ bi moo tax mu man koo am kon nag njàpp dama lay wax ne nga gën a góorgóorlu xaside yi maam yi kiyee ko bind nit nag munta créer lu ko gën sëñ Touba moo créer xaside yi kon xaside yi munta gën sëñ Touba liñ man mooy jàpp ci sëriñ bi te jàpp ci xaside yi waaye nag am na ci loo xam ne bu ci gis sa bopp bu ci yëg sa bopp ndax loo mën a am ci xaside yi njabootuk sëriñ Touba gi mën nañ ko am ci sëñ Touba kon nag te ñoom ñi ngi jàng ci xaside yi di durus kenn dàqu leen cee jàng kon nag lu mu mën a doon na nga xam ne yoon wi ak taalibe moo ci maye dara la Cheikh Mouhamadou Fadal waxoon kenn ci ñun ñii fi toog ñëpp xam nañ ne sëñ Fallou ñu gën fuuf te dane woon duma dara la tax mu ne duma dara daa xam ne sëñ Touba la cay maye dara mooy ak taalibe te njàpp jëf nga ko ci kër gi moo tax ñun ñu ràññee ko sëriñ bi ràññee ko tax lii nga am ko kon nag gën a la jàpp te gën a góorgóorlu fu nit di yegg ci xaside yi yàkkamti nag la Cheikh Mouhamadou Fadal waxoon ne tepp moo gën yuréet moom pëng rek bari nañu fi xewoon daaw jéeg anañu xewi nañ li gën mooy nekk ci yoon wi di ci jariñu di am li nga war a am te bañ a yàq sa taalibe luy yàquk taalibe moom buñ la ci gis bu la ci sëriñ bi gis ndax damay faral di wax ne ku ñëw ne sëriñ bi jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira ka nga jox sa bopp bu ko neexoon mu gas la foofa suul waaye daf laa ñaanal ne la na nga góorgóorlu demal liggéey demal jaamu yàlla la sëriñ bi bàyyee nag mooy ngor loo mën a am na nga xam ne sëriñ bi da caa bokk nga boole ko ci ku bëgg am lu mel nii nag da ngay fonk sab sëriñ tey dem ci moom ñu ràññee la wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah moom de xanaa loolu looy waxati nga dul xam suñu ña nga na wàkk ñu ngi siyaar bu baax a baax rek moom nag li nga ci wax moo ci nekk rek ngénteen bisub ngénteen maa nga fa woon buñ ko tuddee ba noppi bàyyam ne ma kii jox naa la bisub ngénteen bàyyi ndeyam lañ ko tuddee kon muy njàpp kon nag léppam fekk na ma waaye moom nag day ñëw ci man moo tax lu mu doon rek il faut ma jàpp sama xarit la sama xarit la ndax bàyyam ak ndeyam bu dee bàyyee bu dee aafe moom laa gën a miin ci aafe laa gën a miin ci moom bu dee alaaji moom laa gën a miin ci moom te alaajee fi des waaye aafe dem na waaye ñu des ñëpp ñoo ko bokk kon nag ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Cheikh Mouhamadoul Fadal muy sa kilifa mu tegal na ko ci loxob mbooloo mépp rek di nuyu soxna si nuyu suñ bokk yi nga xam ne ñooy sëtub suñu Issa Dieng di nuyu sëñ Guèye di nuyu Baye Serigne Mbacke mi nga xam ne mooy suñ caatum kër kon nag di ñaan ci barke sëñ Tuubaa yàlla defuñu jamono di sant bu baax a baax di soxna si dégg nañ sa kàddu dégg nañ kàddu yi fi xam yëpp fii nag ku fi ñëw mën nga ñëwal bëgg nag mënut a weesu ñu may la
nga jël ba noppi bëgg ndool leen loolu mooy bëggee dañ lay jox nga doyloo te li fi ne moom kenn mënu ko Sëñ Tuubaa ko moom waaye naan fexe nag ba jariñu ci nañ cay fexe ñu jariñu ñoom mooy dañuy jub te nangoo am kilifa te jàpp ci sëriñ bi dañ ko booleeg dara ndax koo xam ne sa maam ci la judd sa baay juddu ci foo mën a jaar dal ci ne te noonu fi mu ne nii nuy wax ak yéen nooy bokk lépp sunuy maam la woon ak seeni maam sunuy baay la woon ak seeni baay noo fi des fi mu ne te duñ tàggoo ginnaaw duñ tàggoo nag ànd mënut a ñàkk ginnaaw ànd mënut a ñàkk rek nañu ànd waaye nañu àddee ci dëgg rek li fi ne daal dara mënu koo joxe lu dëggu ak jub buñ ko defee li ñu bëgg mën nañ ko am sëriñ bi nag noppi na ci noonu te ñaanal ki nga xam ne moo fi toogal Cheikhul Khadim ndax jataay boo fi gis mu am fii sëñ Muntaxa ko moom ndax moo fi nekkal sëriñ Touba ñu jaarale ko sëñ Amdi mu jaarale leen ko ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal sëñ Xalil mi toog jataayu maam Thierno Cheikh Ibrahima maam Thierno ku leen tudd ba yoon ñi nag ñooy suñu mbokk yi nag ñoom ginnaaw teew nañ muy waa kër sëñ Isaa yi nu fa tudd leen kii nag moom sama dooma comme ni doon galas ak sëñ Modou rek noonu la demee sëñ bi kon nuyoo baa ngi sa loxo nga tegal ñu ci loxo Cheikh Mamadou Fadal mu tegal ñu ko sëñ jaww ni sëriñ Modou mu tegal ñu ko ci mbooloo dañ déggante incha allah yàlla noonu yàlla taxaw bismillah